أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. ma fàttali leen rek canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si Nahwu ak I'rab. canal bi pour loolu la dañ fi joxe ay leçon lu jëm si Nahwu ak I'rab. instant bi ñu ngi si Nahwul Waadih. incha allahu rabbi bu jeexee dinañ jël al ajrumi wala mulhatul I'rab wala qadru nada wala sudur zahab wala alfiyat ibnu malik incha allahu rabbi wala wuldubun. noonu dañ koy jàppee daal incha allahu rabbi daal bii bu jeexee incha allahu rabbi nañ leen présenté beneen téere bu am fayda si Nahwu ak I'rab. tey nag ñu ngi leen indil jamu zakari salim I'rab jamu zakari salim. jamu zakari salim nag mooy mbooloo góor. waaw mooy mbooloo góor mooy mbooloo góor. waaw jamu annas salim moom la ñuy wax mbooloo jigéen. waaw kon jamu zakari salim moom mooy mbooloo góor mooy masculin pluriel. masculin pluriel moom la ñuy wax jamu zakari salim. jamu annas salim moom la ñuy wax féminin pluriel. féminin pluriel moom mooy jamu annas salim mooy mbooloo jigéen. mais tey nag suñu leçon bi jamu zakari salim la ñuy indi mooy I'rab jamu zakari salim mooy masculin pluriel mooy mbooloo góor. léegi nag mu ne la al amsilatun misaal yi ay misaal la. lii ay misaal la yépp ay misaal la. léegi dinañ ñëw si misaal yi joxe si i'rabam incha allahu rabbi. léegi misaal bu njëkk mu ne i'rab bi nag dañuy koy bind ngeen ko xool seen kaye ngeen koy bind. bu ngeen ko bëggee mokkal ngeen xool seen kaye ngeen koy bind am na solo lool. léegi mu ne rabihal fallahuuna. rabiha fallahuuna. rabiha mooy am na bénéfice gañe na am na bénéfice. al fallahuuna mooy béykat yi. béykat yi am nañ bénéfice mooy gañe nañ daal. waaw am nañ bénéfice si seen dugub bi wala seen ñebe ju njaay. waaw ñoom daal am nañ si daal bénéfice daal mooy ribhu. al ribhu rabiha min al ribhi. waaw léegi booy xool boo ko i'rab xam nga boo xoolee al fallahuuna mooy ay béykat yu bari mooy fallahuuna. mufrad mooy fallahun. boo bëggee wax benn béykat da nga naan fallahun mooy benn béykat. léegi boo bëggee wax ay béykat yu bari da nga si yokku wow ak nuuna rek. gis nga wow ak nuuna rek nga si yokk. xam nga boo nee fallahun moom mooy kenn mooy fallahun mooy benn béykat. léegi boo ko bëggee wax ay béykat yu bari da nga si yokk si mujjanteel ba nga yokk wow mooy waaw bii gis nga ak nuuna rek bi moom nga si yokk nga ne fallahuuna. gis nga fallahuuna ay béykat yu bari. gis nga kenn ki la ñuy wax fallah. mais boo ko bëggee def jamu mooy jamu zakari salim da nga si yokk waaw ak nuuna rek nga ne fallahuuna. gis nga fallahuuna. mufrad bi mooy benn bi fallahun mooy benn béykat. boo ko bëggee def pluriel da nga si yokk wow mooy waaw bi ak nuuna rek nga ne fallahuuna ay béykat yu bari. gis nga léegi nag boo ko i'rab xam nga bu nekkoon mufrad bu nekkoon fallahun kese da nga naan fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. noonu ngay i'rab bu nekkee benn la fallahun. mais nag bu fekkente ne jamu la jamu zakari salim nga ne fallahuuna nga yokk si waaw ak nuuna rek boo ko i'rab da nga naan fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi waaw. gis nga wa alaamati raf'ihi waaw niyaabati anil dammati li annahu jamu zakari salim. boo paree nga ne wa nuun iwadun anil tanwin fil ismil mufrad. boo xoolee nuun bi moom mooy remplacer tanwin bu nekkoon si ismu mufrad.
xam nga bu nekk ismu mufrad wax naa ko sànq da nga naan fallaahun mooy ismu mufrad mooy kenn ki gis nga fallaahun gis nga am na tanwin fallaahun xaa bi am na tanwin nga ne fallaahun léegi tanwin boobu nag nga ne fallaahun boo bëggee wax ay baykat yu bari nga ne fallaahuuna léegi nu narak boobu mooy naa bi moom mooy remplacer tanwin bu nekkoon fële si ismu mufrad mooy fallaahun léegi naa bi moom moo koy remplacer mu ne fallaahuuna yaakaar naa ne comprendre ngeen bu ngeen comprendre ngeen bind ko si commentaire yi léegi i'raab bi da nga naan rabiha fi'lul maadi mabni ala al-fathi rabiha fi'lul maadi mabni ala al-fathi léegi alfallaahuuna moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi alwaaw niyaabati anil dammati li'annahu jam'u muzakkari saalim wannuunu iwadun anil tanwiin fil ismil mufrad lii mooy i'raab fallaahuuna ma jaaraat si rabiha danga naan rabiha suñ la waxee rabiha lan mooy i'raabam danga naan rabiha fi'lul maadi mabni ala al-fathi rabiha fi'lul maadi mabni ala al-fathi buñ la waxee alfallaahuuna lan mooy i'raabam danga naan alfallaahuuna faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi alwaaw niyaabati anil dammati li'annahu jam'u muzakkari saalim wannuunu iwadun anil tanwiin fil ismil mufrad lii mooy i'raab rabihal fallaahuuna ñaareelu exemple bi tamit noonu la mooy mu ne najahal mujtahiduuna boo koy firi mooy najaha mooy gañe na al mujtahiduuna mooy ñu góorgóorlu ñi najaha gañe na mooy atmina wala gañe na wala atmina al mujtahiduuna mooy élèves yu góorgóorlu yi mooy ñu góorgóorlu ñi atmi nañ wala gañe nañ waaw képp ku góorgóorlu daal si li muy def loo mën di nekk nag boo si góorgóorlu rek incha allah rabbi sa tanjax waaw yàlla na si yàlla defal victoire mooy najaxa léegi mu ne fii gis nga léegi booy xool gis nga mujtahiduuna mooy boo bëggee wax kenn ku góorgóorlu da nga naan mujtahidun mooy kenn ku góorgóorlu mooy mufrad bi léegi boo bëggee wax ay ñu bari dañoo góorgóorlu da nga naan al mujtahiduuna mooy ñu góorgóorlu ñii waaw léegi i'raab bi benn la najaha da nga naan fi'lul maadi mabni ala al fathi najaha fi'lul maadi mabni ala al fathi najaha fi'lul maadi mabni ala al fathi léegi al mujtahiduuna moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam'u muzakkari saalim wan nuunu iwadun anil tanwiin fil ismil mufrad al mujtahiduuna danga naan moom mooy faa'il marfuun al mujtahiduuna faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw وعلامة رفعه الواو نيابة عن الدمة لأنه جمع مذكر السالم
li annahu jam muzakkari salim boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwin fil ismil mufrad nga bàyyi ci xel fii tamit noonu la xadara al musaafiruuna xadara al musaafiruuna xadara al musaafiruuna boo koy firi mooy xadara ñëw na xadara mooy ñëw na al musaafiruuna ñu tukki woon waaw ñu tukki woon mooy al musaafiruuna ñu tukki woon ñu bari mooy al musaafiruuna kenn ki lañuy wax musaafir al musaafir mooy kenn waaw kenn ku góor mu tukki ko moom lañuy wax musaafir léegi boo ko bëggee def pluriel da nga ci yokk waaw ak nuun nga ne al musaafiruuna mooy ñu tukki al musaafiruuna mooy ñu tukki nga bàyyi ci xel mooy xadara ñëw na al musaafiruuna ñu tukki léegi iraab bi benn la boo ko iraab moom ak rabiha najaha xadara tamit noonu la fi'lul maadi la mabni ala al fathi xadara fi'lul maadi mabni ala al fathi ngay wax xadara fi'lul maadi mabni ala al fathi léegi al musaafiruuna moom ngay wax faa'il marfuun al musaafiruuna moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim wa nuunu iwadun anil tanwiin fil ismi al mufrad al musaafiruun moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim wa nuunu iwadun anil tanwiin fil ismi al mufrad lii ma iraab bi boo xoolee fallaahuuna al mujtahiduuna al musaafiruuna ñoom ñoo bokk iraab lépp danga naan faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim wa nuunu iwadun anil tanwiin fil ismi al mufrad fii tamit noonu la mu ne taibal laa'ibuuna taibal laa'ibuuna iraabi taiba fi'lul maadi mabni ala al fathi ngay wax taiba fi'lul maadi mabni ala al fathi léegi al laa'ibuuna moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim boo paree nga ne wan nuunu iwadun anil tanwiin fil ismi al mufrad ma baamtuwaat ko taiba fi'lul maadi mabni ala al fathi allaa'ibuuna faa'il marfuun ngay wax allaa'ibuuna faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim boo paree nga ne wan nuunu iwadun anil tanwiin fil ismi al mufrad kon boo xoolee jam muzakkari saalim moom day rafa ak waaw wow lay rafa danga naan faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim boo paree nga ne wan nuunu iwadun anil tanwiin fil ismi al mufrad ngeen bàyyi ci xel kon fii faa'il la bu nekkee faa'il lii mooy iraabam bu nekkee faa'il lii mooy iraabam danga naan fallaahuuna mujtahiduuna musaafiruuna laa'ibuuna kon danga naan faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jam muzakkari saalim boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwiin fil ismi al mufrad kon tey lii lan leen indiloon mooy fu mu nekkee faa'il marfuun après ñu indi leen fu mu nekkee maf'ulun bihi ak fu mu nekkee jaar majruurun haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu